yal na leen yàlla suturaal ngeen ñaanal ko njëkk waykat yi xam li ñu way parce que àdduna bi dafa toj TikTok ba TikTok amee ba tey benn way yëpp a sensible way yëpp a metti buñ jugee ci way yi dañ jugee ci tëgg yi parce que am na tëgg yoo xam ne dañuy tëgg rëw rën te am na yu bari yoo xam ne dañ koy def ci àdduna te loolu lépp ci àdduna lu danger la amaana am na ñuy way ay rimbax papax ay jamono rimbax papax ki woon dee ko pax lu nekk ki fi woon mais jamono bi boo amul woon TikTok amul woon xaalis dañ ko seetaan mais léegi loo way ci affaire ay pax ak ay rimbax yooyu yëpp ñun loolu lépp nit xale yi dañ koy toppandoo rimbax papax gisoo xale bu ko TikTok na ko gis xale bu ko TikTok parce que boobu TikTok amul woon ak lii de paxub jaan la kay ku neex paxub jaan fu mu am na yu bari yoo xam ne ak ban ubbil Mbarke Ndiaye ay bu yàqoo ma defaraat wan ma sa becco ay wan ma sa becco xale bi ku la rabba ay xale bu ay ku la rabba nag ay ku la ñawal yooyu yëpp warut a amati ci parce que loolu ay jeunesse bu amatul TikTok internet bareetul woon mais xale yëpp a yor TikTok xale yëpp ba ci sama doom di doom ak ñëpp am TikTok léegi nag xale yi bu ñu jegee pax dañuy jàppee biir pax dañ koy jàppee moo tax waykat yi nañu defaraat seen i way mesure waat seen i way tëjaat seen i wax mais ay jamono lu ne nga doon dégg ay rimbax papa ay war ma sa becco ay ku la noccal ubbi Mbarke Ndiaye bu yàqoo ma defaraat lu ne nga doon dégg ay kaane def ñaan nag bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maaliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin amiin rabbana aatinaa fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan yal na yàlla def jàmm yal na yàlla def sutura yal na yàlla def sure ngeen ñaanal sunu policiers yi yàlla may leen jàmm yàlla may ku leen ñaanal ñaanal seen bopp ku leen man ñoom laay ñaanal policiers yi laay ñaanal yal na seen garaat gën a yokk ngeen ñuy jéggal di ñu baal yàlla leen def ni ñu mel yal na yàlla sutura wa salaam bii la Dakar instant Sénégal set yow mi sa éponge bi moom dina mës a réer am sa éponge bi Sénégal set kenn mësu ñoo dégg sax ñu ne jàpp nañ artiste may ñëw di taxaw wala di wax quoi que ce soit genre yaa dafa nekk ni loo xam ne nga xamante bi nag yàgg na mais du ma ko rek dafa nekk suñu jigéen boo xam ne bi ko xamee yàgg na mais duñ wax kon ku nekk am nga sax xameel ku nekk am nga koo xam ne xam nga ko ci àdduna te buñ gisee ni man nag duñ laal sama nit waaw yàgg nañ ko laal ma noppi ma ko muñal ndax nit da ngay muñ showbiz moo demee noonu nag dinaa wax ci ñaar rek ki nga xam ne maanaam mooy ki nga xam ne maanaam kilifa gi laa ko tuddee sax ndax am naa respect bu tool ni moom parce que Mame Matar mën na maa jur waaye ma ni xam nga Mame Matar dafa am ñaar yoo xam ne nag naa la ko waxee nga dégg mooy bu Hizbut-Lah benn da nga koy motaloo mooy dëggal jubal leeral moo la jox Hizbut-Lah loolu suñu Fall waxoon dafa am ñetti xam-xam bi la dugal école nga jàng ko ak bi nga xam ne maanaam da nga ko wër ak xam-xam bi ñu la jox léegi nag mën na gis am ndaw jigéen chaque fois bu génnee def benn affaire rek nga porté ko plainte fii am na ñu fiy génnee lu gën a garaaw loolu mais boo demee si baar yi guddi wala nga dem si boîte yi guddi da ngay jéppi sa bopp ñun Sénégal lañ juddoo fi lañ màggee aussi tamit Mia dafa nekk koo xam ne xale la te xale bu am respect si doomu aadama la doo ko mos a dégg si ay coow ñàkk fayda Matar moo war a bàyyi ku jot rek mën la wax porté plainte fii am na ñu fiy génne ay son yu gën a garaaw yooyu noonu fii ku ma galo génne bi naan c'est lii c'est lii c'est lee c'est lii c'est lee ku ko génnee ku ma galo moo fi génne c'est lii c'est lee te mu ñu ngi def ay nangam mais keneen ak keneen am ñoo xam ne du ma tudd seen tur comprendre nga mais nañ may booy bi jàmm da koy may jàmm nag man je suis là pour que man pas pour leneen mais li ma fi indi mooy man Mia liñ séq mag moom xam nga kenn mësuma dégg si wax ay mbokki Mia ay nangam waaw non dafa nekk sama sœur bu baax mu nekk koo xam ne maanaam dafa am yar dafa am na lu ñu séq daal yar gi daal ma nit da ngay yar dafa doom baax bu ko neexoon voilà la xewee Gambie lu si yoon waa Sénégal boo si mënee wax lu baax wax ci mais la xewee Gambie nga ñëw ko mais na dem porté ñoo waa Gambie porté une plainte moom moo day porté plainte mais Gambie dañuy làkk wolof xanaa bu wax ji di métti moom la gën a war a mën métti waa Gambie la war a métti waaye déggul man nii woote sax nit sax da nga amul droit sax ay woote ñaari bañ laa jël man moom suma téléphone bu neexee ba ma woowee bañ la jël sama téléphone
sama numéro ba ma wooye mën naa laa bañ a jël c'est pas forcé il faut mu nekk nit aussi mais Mame Matar jumaa yaa ngi fi jàkka yaa ngi fi soxla nañ ay ventilo soxla nañ ay moquette soxla nañ ay bassin soxla nañ ku raxas jàkka yi raxas jumaa yi armée de soxla nañ ku ko defar y a beaucoup de choses y a beaucoup de trucs qu'on doit faire ici au Sénégal ay topp non plainte diw mardi mercredi jeudi plainte diw vende ba stop mois bi ñëw nga plainte diw Mame Matar jàmm kañ ngay arrêté il faut arrêter nag non man je ne suis pas là pour rapport je ne suis pas là monsieur je ne suis pas là pour rapport je suis là pour sama sœur dégg nga parle-moi de mon sœur parle-moi de Mia d'accord merci kii moom.